fii ñuy tàbb gars yi nga xam ne wala président bi nga xam ne moom lañ fas yéene fal muy Bassirou Diomaye Faye yow nga jiite mouvement sàmm sa moomeel ñu gis la nga bàyyi lépp li nga amoon ak li nga àndatoon ñëw pare pour jàppale ki nga xam ne moom moo nekk Bassirou Diomaye Faye mu falu nekk ci nga xam ne moom moo nekk jiite réew mi di dalal ki nga xam ne moom moo nekk Cheikh sadibou ba borom chroniqueur yi man noonu laa koy tuddee borom chroniqueur yi ndax moom yàlla da koo may ci li nga xam ne moom moo nekk wàllu chronique bu ñëw rek day saf ba pare ay dëgg rek lay génnee te loolu lu jafe la lu raar la moo tax ma ne ko yow sonko rek moo la mérité waaw sonko rek moo la mérité ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga présenté wu. waaw ñi ngi leen di nuyu di leen fay waaw ci fi nga daanelee noonu laay tàmbalee ndeysaan sama taawu yaay ñu ko wax Umu Xayri Ba mi ngi Mauritanie bi mu déggee ne rejoindre na coalition Diomaye daf ma oo ne ma waxoon naa la ne yow yaak Sonko waru leen ute ndax ni ngay doxalee man ci Sonko rek laa ko gis mooy sama taawu yaay ñu bokk ndey ak baay foofu laay tàmbalee comme li nga wax nii rek pour dëggal ko waaw di wax ne rek bi ñuy ñëw ci Bassirou Diomaye Faye te Bassirou Diomaye Faye Sonko joxoñ ñu ko xale yi ma àndal 8 ans ci biir sàmm sa moomeel ñu nangul ma lu ne te xam nañ ne ànduma woon ak Sonko te teewul ñu bàyyi ma ñu yóbbu ma élection locale jox ma ndam bu baax yóbbu ma élection législative ñii di jël seen alal sax di ma jox di ma dimbale di ma encadré ñu tàllal ma loxo ne ma ñëwal ci Ousmane Sonko jàppale Bassirou Diomaye Faye le candidat idéal ma accepté ko fekk si leen pare pour jàppale leen di wax ne Sénégalais yëpp laa ciy oo waxuma waa Pastef waxuma du mbiru Ousmane Sonko du mbiru Bassirou Diomaye Faye mbiru Sénégalais yi ndax suñu xale yi ñëpp dañ koo joxoñ sëriñ daara yi joxoñ ko lu ëpp ci réew mi ñëpp d'accord nañ ñoom lañ joxoñ dafa am loo xam ne c'est symbolique dama gis xale yoo xam ne 10 ans lañ am jëm 15 ans amuñu droit voter mais sénégalais yi war nañ leen bàyyi xel amuñ droit voter kii moo wax ne amuñ droit voter waaye ñoom Ousmane Sonko lañ bëgg te wane nañ ko te suñuy doom nañ leen sóoraale ci suñu choix parce que ëllëg seen ëllëg la te ñoom wane nañ ne Ousmane Sonko lañ bëgg kon nag loolu moo tax may ci au Sénégal yëpp buñ ci xoolati ay couleur politique buñ ci xoolati kii laa bëgg kële laa bëgg nañ ne lii mooy avenir Sénégal lii la Sénégal décidé ngir jàmm sax ci réew mi développement ak naataange fekk si ñu kon jaamu yàlla la incha allah dinañ def kéemtalaay luñ mën ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye falu ñun ñëpp ñu jàppale ko ba mu am ndam incha allah ànd ci président Ousmane Sonko. naka ngeen gisee coalition bi fii nga xam ne métti na trop pour ngeen pour ñu am fi ndam waaye métti na trop ak nekkin bi ak gars yi nga xam ne ñoo nekk dëkkandoor yi dañuy buntu xataal ci côté bu nekk nan ngay wax ci loolu. waaw dëkkandoo yi dama am loo xam ne tey bi ma jógee Dakar di ñëw dama rusaat am gàcce démb déclaration Alimane bi li ma ci wax gis ngeen ko gàcce la woon ci man moo tax ma wax li ma wax ndax. ku mel ni suñu maire ñu fal ko ñun ñëpp ci département Nioro fal ko aussi jox ko ndombo tànk conseil départemental mu taxaw gàcceel mooy lan un candidat de l'espoir ak candidat bu mu mënti doon nga taxaw di ko accuser terrorisme vraiment loolu dafa gàcceel département Nioro muy benn ñaareel bi tey bi ma jógee Dakar di ñëw fekk dañ ne Amadou Ba dafa waroon a ñëw Nioro samay bët gisut waaye bi ma ñëwee dama laaj ñi ma àndal ne nu ngeen gis fii ñu ne ma jigéen ñi de ñi ngi tëdd ci garab yi di ko xaar ñi sonn nañ biñ fa jógee am koo xam ne dafa ñëw ne ma am na jigéen ñu ko wax sax dañ mujj naan ndox dog ba pare ne ko buñ ko defutoon du baax ci ñoom yàlla xam na wóor na yàlla ne lii maa ko dégg ci Mass Touré bi nga xam ne dafa am ñu mu yóbbu woon te ma chauffeur la ñu luwee ko mu am ñu mu yóbbu mu ne jigéen ñu bëri dog nañ ci kanamam te biñ muy dog ci seen kanamam
ñi tax ñu jóg ñi ngi seen ay auto climatisé ñi ngi seen ay kër maanaam ndax jigéen ñi néew nañ doole ñu jël leen fii suñu Saloum gii yóbbu leen ñoo noot sa askan laa ko tuddee man nañ bàyyi loolu ci weeru koor lañ ne naaj bi dafa tàng bu waruñu jël ay doomu aadama ndax néew nañ doole jigéen ku ne xam ne néew na doole ci kattan néew na doole ci poos ndaxte jigéen ñu bëri fii noot nañ leen ba amuñ dara néew na doole it ñu ci bëri ci wàllu xel ndax ñu ci bëri génnuñu te boo génnut doo mën a bëri xel du xaste environnement bi moo demee noonu parce que buñ juddoo nekk seen kër yi waajur ba ñu ñaan leen baat yóbbu leen ñu sëy am na ñoo xam ne biñ juddoo ba tey buñ génnee fii rek dañ yóbbu seen doom hôpital ñooñu xamuñ lu bëri ci lu gaal gi di riir nañ leen encadré dimbali leen te bañ leen di leen exploitation de l'homme par l'homme li tubaab yi ñëwoon fii di noot suñu maam yi ñoom noonu la ñuy nootee suñu askan loolu nag nañ xam ne dafa war a xewi ci réew mi rawatina goxu Saloum bi dina fi xewi nag ndax xale yi ak borom kër yi la ñuy ñaan ñu dem waxtaan ak jigéen ñi dañoo jàmbaare mën a liggéey te am jom moo tax gars yi bu ñu jógee rek ñoom la ñuy seeti parce que xam nañ ne bu ñu la waxee waaw rek waaw la bu ñu waxee déet la waaye loolu nag buñ ko exploité ba di leen toroxal parce que li am tey ñoo toroxal ay jigéen la rax ci dolli Amadou Ba bi mu jógee ñëw ñoo ak li jigéen ñi daj foofu yëpp wàccu fa tegu fa tànkam daf leen yëkkati loxo dem comme ni Macky Sall defoon fii daaw jéeg ñoom ex kon fonk nañ ñu ex faale nañ ñu kon ku leen dugal fii bëgg ñu joxaat leen réew mi gëmuloo askanu département Nioro gëmuloo Saloum gëmuloo kaw gi te ñun lu ñu am kaw gee ñu ko gënal kon nag dinañ géetaru nekk seen avocat di yeete wante ak ñoom di dimbalante ak ñoom ba lii jógee fii ñu fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye incha allah le 24 mars bi ñu jëm. incha allah léegi ñu gis benn action tamit boo xam ne bu xaw a doy waar la mooy gis nañ ne kër yi métti na ceeb bi seer na diwlin bi seer na suukar bi seer na meew bi seer na ba pare gars yi di dugg ci dëkk yi di jël mbootaay yi di leen jox ay tisi wala di leen jox ay 5000 pour ñu wooteel ki nga xam ne moom moo nekk seen candidat est-ce que loolu noonu seen candidat bu faloo du ko rectifier ci ñoom. yaram dafay daw gis nga fii boo fi nekkee di nit am dara ci nite foo toll sa yaram day daw bëkki Dembo Ndiaye lan lañ fi dugal ñu ne 750 millions dugaluñ ko fi dañ dem indi banque yi nga xam ne ñooy toroxal suñu askan di leen ay taux d'intérêt yoo xam ne 11% buñ la lebalee junne buñ la lebee ñaari junne nga fay ñaari junne ak ñaar téeméer en 1 mois maanaam xaalis bu jigéen ñi amuñu ko ñu leen di toroxal te ñun loolu lañ fi bëggoon jëlee beneen bi mooy tey démb ku ci nekk ci maire yi nga xamante ne ñoo leen fal 8 millions lañ compté jox la ba pare ne la bu doyul nga ñëw seet si waat ñu dolli la di jël xaalisu askan bi di leen jëndal ay oto maanaam ñoom pal gi nombo tànk maire yi def lenn rek lañ koy jëriñoo bokk ko ci kayit jël seen vert jaune rouge bi dugal ko seen walis dem Ndakaaru di fëgg bureau yi di màjjal ngir ñoom seen condition de vie ñu amélioré ko mais condition de vie askan biñ fi bàyyi bu ñu indee lampe di ko inauguré loolu tam faw ñu wax ko indi lampe inauguré ko mais xale yi di ci topp di tàccu mais loolu mooy li fi tubaab bi doon def rek def nit ñi jaam parce que nit ñi dañoo war a am lampe nit ñi dañoo war a am lépp loo xamante ne on est au 21e siècle ndox dañ ko war a am dañu war a am électricité mais duñ leen ko indil ba pare di leen exposé ci rajo yeeg ci télé yi naan indil nañ leen lii nga xam ne waroon nañ ko am depuis 20 ans loolu mooy wane ne ñoom xamuñ fi nit ñi toll li ñu war a am nga nit indil la ko ba pare naan la gërëm ma sant ma ñooñu dañoo war a soppi logiciel bi nga xam ne moom la ñuy fonctionner beneen logiciel moo xew léegi xale yi yeewu nañ màgg nañ te bëgg nañu wane seen bopp nañ leen dimbale accompagner leen ñu mën a yore réew mi tax ñun jeexal nañ ba véritablement te suñu ay doom ñoo fi nekk ëllëg nañ leen teg ci ay conditions yu normal incha allah. te bu ngeen toogee ak jàmm ngeen gëstu waa transport nag sonn nañ trop. waaw xam nga
li nga xam ne mooy projet bi ma liir man ci Bassirou Diomaye Faye gis naa ci transport mënuma détailler lépp mais gis naa ñu wax ci transport gis naa ñu wax ci handicap lu ma neex nag gis naa ci wax ci commerce de proximité lu ma gën a ti neex kon yu bëri wax nañ ci mais li ma gis ci Bassirou Diomaye Faye laay wax xamuma ko ndax musuñu toog gis naa ko nii rek mais dafa am loo xam dama ci bëgg attirer attention Sénégalais yëpp xale la tey boo demee France président Emmanuel Macron école bi mu génnee bañ jox ko France François Hollande foofu la génne woon Sarkozy foofu la génne woon képp ku leen mës a jiite foofu nga génne woon énarque la te France 87 millions d'habitants la mu nekk 7e puissance mondiale François Macron di xale bu ndaw 44 ans la falu daanaka li mu magee Bassirou Diomaye Faye bëriwul boo ñëwee Sénégal équivalence su énarque lan la mooy ENAM fa la Bassirou Diomaye Faye génne bi mu fa génnee am poste que di liggéey ñi mu bokkal di liggéey jël syndicat bi dénk ko mooy wóolu nañ ko mu yokk ko ay at waaye kan moo yeb Sénégalais yi taxaw ne kii moom amul xam-xam loolu mooy ban façon wax parce que ñi ngi xool ku amul xam-xam rek moo koy wax loolu yeb Sénégalais yi la maanaam comme li maire wax tey rek maire Ibrahima Niang li mu wax tey xaw ma démb ma déglu ko gàcce maanaam loolu la ñuy wax Bassirou Diomaye Faye tamit gàcceel seen askan mooy lan dañ jàpp ne nit ñi yeewuñu ay jaay lañ mu ne bu Bassirou Diomaye Faye faloo dafay dindi lii di bourse de sécurité familiale moom liirul programme Bassirou Diomaye Faye man liir naa ko dañ koy yokk dañ koy généraliser te bu ñu amee pétrole ak gaz incha allah nañ ko jox li lay war a sóoli ku ragal yàlla ndax dana Amadou Ba xaw ma ko de waaye fonctionnaire te milliardaire la ñu wax ne moom la te gis naa ñoo xam ne dem nañ ba këram kër goo xam ne boo da ngay dugg ci ascenseur mu wàccee la ci biir salon bi man loolu ci film yi rek laa ko daan gis Dallas loolu dégg naa ko te fonctionnaire la bi mu juddoo ba tey ay fonctionnaire milliardaire dafa war a xeewi amul Europe amul fenn Sénégal Afrique fonctionnaire di doon ay milliardaire te du jaaxal nit ñi mais kon mooy sàcc la ñuy doon tappalekat la ñuy doon loolu dafa war a dëñ ci réew mi léegi nag ñii buñ leen falee duñ leen bàyyi tamit duñ leen may jàmm Ousmane Sonko wax na ko moo yee wax ko ndax buñ leen falee yi dañ leen di gunge jàppale leen mais am nañ ci ñoom yaakaar parce que man sama bopp seetaan naa waaju Bassirou Diomaye Faye muy wax keroog sama yaram daw na wax dëgg yàlla parce que gis naa nit ku simple nit ku humble biñ koy interviewé yaayam ak ay rakkam ñoo ngi tim ay paanu gerte di xool yi waaw kon ñun Saloum buñ falee kooku xanaa dina yërëm béykat yi ndaxte yaayam a ngi foofu di xool gerte te moom inspecteur des impôts et domaines la kon famille ñi ngi béy ba tey waajuram wax ju mandute ñëpp dégg ko xasut kenn saagawut kenn wax tuddul sax ñi nga xam ne ñoo jàpp Bassirou Diomaye Faye loolu lu muy man lan laa ci jàng maa ngi ko soog a wax mais li ma ci jàng parce que nit day jàng àdduna da ngay jàng rek li ma ci jàng mooy gëm naa ne famille bu baax la jógee am na yar te lu am solo la li ma leen wax nii nag yàllaa ma tiim ci weeru koor laa ne te sama doom bu ma ko dóoree rek fen laa ko dóoree kon li ma wax ni dama ko gëm maa ngi ko soog naan nag dama ko gëm kon nañ am yaakaar ci moom fal ko gunge ko ñii di wax naan amul xam-xam ñooñu xaj na man ku ñàkk bu ñàkkoon xam-xam sax te gëm yàlla ragal yàlla moom ma gënal ko am xam-xam ba yëy kayit doon caay-caay loolu moo yàq Afrique nañ ko dindi indi ñu ragal yàlla kon loolu laa ne woon dinaa ko ci wax ñu ñaanal ko yàlla wane wu fi daal loo xam ne mën nañ ne cim ay nii lay waxee Senghor
Senghor ko gënoon tuuti mais loolu sax dafa ñaaw ay ndiw nii lay waxee mais loolu mooy lan ku jàng bu ci am man de jànguma lim jàng su ma sañoon sama doom amagum benn doom bu am diplôme boobu su ma sañoon sama doom am ko kon nag du ma nekk ingrat du ma nekk égoïste te du ma rancunier aussi am na diplôme bu baax boo xam ne ñu am diplôme boobu France ñoo koy jiite te France moo ëpp koom-koom fii moo ëpp mbooloo fii donc ñooñu gën a yàgg ci démocratie kon ñu ngi koy ñaanal bu ko yàlla joxee réew mi ñun ñëpp ñu bokk gunge ko jàppale ko ñaanal ko ba Sénégal am ndam incha allah ndax suñ pétrole bi suñ gaz bi duñ ko naan parce que nag ñu ngi ñu donkaaju nag di ko waaj a naan loolu nag moom lii yaakaar naa moo ñu ci dindi li ngeen jàpp ba agsi fii yéen xale yi ah ñu ngi leen ci félicité di encouragé fekk si nañ leen si daal bëgg leen si jàppale du lenn moo tax nag ñu def ko lu dul Sénégal gërëm nañ leen sant leen. bi nga xam ne moo nekk teefu Diomaye président fii ci poste kër yi ñu gis la ci mbooloo mi ñu gis ne tëddoo sa kër nelaw tamit yaa ngi génn fii taxaw di ko xaar ànd ak mbooloo mi lu mu métti métti lu mu yàgg-yàgg yow yaa ngi taxaw di xaar ki nga xam ne moo nekk Bassirou Diomaye Faye ñu bàyyi la rek nga tàggatoo si doomu Saloum TV. waaw bëkki démb laa jógee France wàcc Sénégal daal yi ma sol sax fii laa ko jëndee Sénégal ndax ñëw bi ma ñëw la façon ñëw bi ma ñëw fii laa jëndee yëre bi ma sol nii gis ngeen yëre Ousmane Sonko la maanaam wax ne dafa jot rek ma ne bëreet ñëw ndax sama réew moo ma ko jaral rawatina nag sama gox ma ñëw ñu dugal ma ci conférence des leaders coalition Diomaye moo tax mbokk arrondissement Medina Sabakh laay tàllal loxo ndax nag ëllëg bu Diomaye gagné réew mi ñun ñëpp dinañ dellu Ndakaaru toog évaluer les résultats ba pare gunge ko yëpp ko ngir mu liggéey réew mi waaye su ma toogee ak samay nawle fekk arrondissement Medina Sabakh am nañ score bu mag dinaa siggi ndaxte conférence des leaders laa bokk maak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak Mamba Girassi ak ñooñu ñëpp nga xamante ne ñu ngi ci coalition bi te bëgg naa arrondissement Medina Sabakh jongante ak Ziguinchor ci résultat loolu nag dama koy ñaan Medina Sabakh lu tax moom ñemee leen ko ñaan nag dama def fii 37 ans sama ndaw ma jaay ko fi sacrifié fi sama lépp kon su ma leen ñaanee war nañ ma may te li ma leen di ñaan mooy Bassirou Diomaye Faye ñu jox ko fi victoire boo xam ne buñ xool ne APR la buñ xool ne PDS la nañ xool ne Dibeuse bi nga xam ne bàyyi na léppam sacrifié ko ngir Sabakh jëm kanam tallal na leen loxo ñaan leen ne nañ jongante résultat ak Ziguinchor ci pourcentage buñ ko defee duñ ko rëccu parce que xam nañ ne ñàkkuma fayda te dëkk bi rek laa gëm te résultat boobu buñ ma ko tegee sama loxo bi Ousmane Sonko dina ko xam Bassirou Diomaye Faye dina ko xam coalition bi dinañ ko xam te dëkk bi tam dinañ ko xam incha allah loolu daal laay tëjee di dénk ñëpp ñu dem voté ji ci jàmm ak salaam te bañ a nekk di teesante di wax yoo xamante ne amul njëriñ nit ñi tontootuñ sax li ñuy wax Bassirou Diomaye sax bu leen ko tontu préparé leen seen carte yi bu vote bi jotee ngeen dem voté ni ko gars yi di waxee balaa midi yëf yi fankulaayu ñii abal ñu ci jàmm ñun ay ñooñu ñëpp mbokk lañ fayantoo digguñu leen ko waaye nag 1000 milliards yi nga xamante ne Covid bi lekk nañ ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nañ xam ne duñ ko baal kenn ndax suñu waajur yi dee nañ suñu mag yi dee nañ suñu rakk yi dee nañ suñu jigéen ñi dee nañ ñii fa lañ doxee ndóol seen commerce yàqu maa ngi fàttaliku dañ nit dalaan jógee Dakar ñëw ba Fatick jël Jakarta jaar ci àll bi fay 50 000 pour egsi fii ñii lekkatuñ naanatuñ am ñoo xamante ne ñi ngi Ndakaaru ci bureau yi di sàcc ceeb bi di ko lekk di sàcc diwlin bi di ko naan di jël xaalis bi di ko yóbbu loolu ku ko def ku ne buñ la seetaanee te teguñ la daan man gouvernement boobu du ma ànd ak moom
loolu daal moom naa ko dénk Ousmane Sonko naa ko dénk Bassirou Diomaye Faye te xam naa ne ñoom mi ngi ci ñoom li ma gis ñoom xam naa ne loolu nañ ko réglé incha allah loolu daal laay daanelee. ñu ngi lay gërëm di la sant. jërëjëf.